soxla ko ko way jug rek tukki ngir soxla bopam lolou ko su ko def solo wu ko defé depp ci baye ba ci jamono ji kon dam na itali talibé fa nek ñoko o soxla ko le 23 mai bi la fa wacc le 24 di gam gam bobu non le mon mujjé def ci ko suuf gam go ci top parce que dëkk yi dañuy ayalanté yalla jappal woon mu mëna dem mu dem ba ag doom wala jarbatam nek fa muy sidda alu mu nako gannaaw ki mu fi nek ma koy baye bu di ñu continuer ñeen man sama yaram neex conférence yi ci dess yépp ci semaine yi ci top mo ko continuer mu sidda alu mu don ala jott la gess mu nek bañ paré nañu ñew netlu ko mu neen ñu leen tontu moy ku nek bu ko na kutal ñu ku nek ciwa sawata pour am kutal te bëgg nako te war ka am timi mu nek lo xamni jundi la ay wax la yo xamni manam ba xam xam bu dem da fay def ay sig rek baye la yow ya xalat mu tedd hôpital tawat ab bir gannaaw lu nonu mu sapp na nañ ko yobbu morok yobbu morok ala ba ñu dessu yalla mom ba kanam wa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon mu nek lo xamanteni da ngay gis toujours moy faral di def ifta ci ay wax wala mu dégg wax top ci mu na lolu baye moko ci jox di nga moko wax nako qad azantu laka fi ibda'i ra'yika fi kulli shay'in taqa wa jalla wa rubbama qad yakunu lil 'abdi ghaibu wa an ba'di ma yajri bin yadihi jox na la digal ci lepp lo gis mu tuti wala mu mag jox na la ci digal nga joxe ci saqarat ci jamono yi shafa nas radiyallahu anhu mu ndax baye mu ne rubbama lil 'abdi qad yakunu lil ghaibu bi mu ne bopam lay wax mu ne abdu bi rek jam bi nam bopam lay dugg mu ne amana jam mu fat mu nek ci pey yalla yi di ci ligay wala muy qatir ba ni xew ci kanamam sax du ko yeug wala du ko gis mu ne kon jox na la digal lepp lo gis na bi ñu wara wax na wala duñ wara def na jox na la digal pour nga def kon mu nek lo xamanteni lu kemana la baye wax ko timit ma halalta ardan la rafa'tu ru'usan waccio ben suuf lu nga xamne sikkil nga ñu ñepp ñu kat suñ bop tan ci kaw te lo gis nañ ko timit mu nek lo xamne timit manam bu lay ci sant yalla mu nek nak jamono yi jabotu baye ñass ni yep ta nangul len nak ba baye jeli adina sidda ali ci sa def baye mu nek ak mom nangul ko top ci gannaaw jaant ak mom ala japp la ñoo mu confirme lool nek ci gannaaw japp na ndem mom ba baye wax ci sen digeenté ñoom ñaar shabani sa'dani fi dakhil wal kharij ñaari ndaw ak ñi ligéel nañ islam am nañ jëriñ ci biir ak ci biti ala jab da wala gannaaw mu japp ci loxo cheikh ahmed dam baye mi ñess wajuro sun jiga bi top japp lante ak mom ba ñu jëne adina tay mu nekkon ak cheikh ahmed tidiane ibrahima ñess di japp lante ak mom ligé bu reey bu def ci ansaru din ba nga xamne le 22 avril ma ngi wona cheikh legi le 22 avril bi passé ni di cheikh 2 700 000 joxoko ne moy participation ci am saudi ci a ane bi kon koku tay bi la def ko pop baye wala won gannaaw rek mu jang na ci xamna mu sali njabotam dedet dafa top ci kaw ñu top ci kaw ñu ba ak sa fi ba yalla jere ko fi kon ñi ngi wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mu nek lo xamne tamit ci ndaw mo mi jang itewo kay jamono yoy dafa jefe won lool ñu né dafa ñewul ci baye pour bu ko bëgg mu la xatul uraq li arab loolu luma dégg la ci ay nit ñu wax ko wa li ma déggé ci lambi dem mu né jëlé na ci baye ci ay kay ci mo kay ga nekk ci kaw mu joxale ko ko waye daf ci tek na bu ko kenn lek la ñu nekk ci bir kay je waye kay gi ci kaw na leen ka wax moy li la wax hakal qaraqis ay abraham qad hitta an nahji al-ula qad hamu عشت وأنت سنديد همان فتن كل مشكل فهام تعلو لك القراقص والأقلام حتى يقال إنه برهان من من جاب الكيدي ميني قد حتى عن نهج الأولى جنجا وليس يوان من قمتي جاي يوم بنيو جلن توب سن بانيح بكان توب لن نيح
mune yow jeng nga yoon mom lolu am nga yoon duppi kon kon lolu bu lu ko serigne sédélé lu reey la nekul tuti munako ishta bi maana yalla nga tuddu ba para nek sang sang foko gis rek manam da ko wek xam nga ko am wegal ma fatal li kulli mushkilin faham da nek as tiam bo xamne degga ko nga problem bu ñew rek yow am nga ci degg degg bo xamanteni yalla mo la ko yanké be la bok bok ba nga xamné cheikh mahmoud moko tuddé marja dal way bi lu way reer rek ci fayda bi ci tariqa tijan da fay dalu ci mom dinina ya gag yu bari yaq yu bari ci téré ba yo xamné mool nañ ko wala mo lay firil ba ci karam na la téré bi ñu ko talif dekk sangam kashu al bas mom rek moko mënon jëndé né ci fukki fan ak ñatt la ko bay tan and ak nim em ak nim day bu nek lo xamanteni lepp lu la leunt ci mbiram fay ba boko li reey ko ci gis bu ne ci fukki fan ak ñatt la ko bay tarif mu nek mu kemané wala muy lay tarif mu lay firiter ba ci karam la li duni yaq la li la ko bay waxe won wala lettre bi ni la ko bété man amé asna kon lolu ñak nañ ko tay waxna sama jël ben wax ne yaronte bi sallallahu alaihi wasallam wax ne yalla da fay jël du roc xam xam fa da fay jël borom xam xam yi ngi dem nekkon nañ fi wala ay nit nekkon nañ fi ne ñom la won ak serigne touba wala ñom la won ak haaji malik si wala ñom la won ak alhaji abdullah yass kbir waye ñu dem ba ci sutu ñoolu muy jeex di jeex ba doto gisatu fi nek ni ko wax la ko la wax man ak serigne touba wala ko la wax man ak haaji malik waye da nga def ba gis na ko la wax man ak sahab sallallahu alaihi wasallam wala man ak mahmoud fadil wala ko la wax man ak serigne abdassi wala man ak babakar si wa demet non ngay dem nak fi nek ni ko la da nga gis li ko la waxon ne man ak baye mi ngi jeex sa man ak serigne mahmoud fadil mi ngi jeex sa man ak manam serigne abdassi si mi ngi jeex ci wala man ak ay sayyida abubakar si mi ngi jeex kon nak adina bi ni rek la ni jeex di jeex lu way jitalut du ko fa fek bu ñax sun bop ñi ci bitim rew japp ñu bari nak dañu japp na deku fi dañu ciofar lu sax fu tok fa fek du nonu nit ku nek fa nga nek rek nga dekk ya tiala isa amutul keur amutul dara da fay dox rek and ak ligue yeb nak da fay dox ba kenn guddi fek ko rek mu tepp nopp bu xey rek ligueel borom doomu adam rawati na borom de ko fenn wala jigen sax mo gëna ñaka di dekk fenn ndax baaje baaye wajuro da nako yeb mag rek dina ngor ñoo jël ko ci loxom kon nak doomu adam de ko fenn bu nek fa wa nek da nga bo bo lu fexal ligueel fa sa borom ndax bu ëllëgé bo démé am fek walu lay jël ndax kenn xamul kañ la ak fan la waji ñewoon wala ko mo ci ñewoon ci karma di jël su roxom fek ko tok ak yoon ci Allah Suleyman alayhi salam bu xey xol jamono bobu wax na ñebal ko mo tut da nga kay jakaro mom mu na muy xol di xol di xol ba ci karam mu na afé bu daal xaw ka ci bu lu daal ni ko ni mo ko mo tut mala mom mu abu yoon ci Allah Suleyman ko dama bu nga abu musattab bi tapir bi nga xamne wa duha shahrun wa rawahu wa shahrun bu ci égué rek manam da fay dox dox wér bo xamné lo waron dox ci wér bu doxal ko ci ay nit lo waron dox ci ñaar yéne bu doxal ko ci ay nit mu abal ko ko mu dal di taw dem hind fam dama ye hind rek mo ko mo tu dal di rot sujud sabal borom Suleyman ibn Abdullah la no wa ci dem sama borom ko mo digel na ma na ñoo jël su ruhu te daf ma wax na ma na ko jël hind te mi ngi tok sa pèt ta xaw lu may def def hind bam dem hind te yobbu na fa bopam man lo lay santé sama borom kon nak ma ci dir na sun ma da tek sama xadu ma ci dir na sun te yi ak te mut xamo fan ngay dehe kon gawal na fakku li nga xamne mo lay jëm tay def nda ëlëk lo xamne bo démé do ci am ben pertement li ngi tecc ci wax dal dina wax na dal Ustaz Ibrahim Diop référence la bo xamanteni ñepp war nañ ci mëna ray talib la defal bopam deug deug talibé joxena ay adiya ba sank rek am na ko mëna wax na ma am na ay téré yu doñ ja yo xamné
téré l'islam ak ay kamil ak ay téré baye mu jëdd ko lepp dañ lañ ko jox kan saar bi mu jaay ko li ci am li ko def ci caisse kon koku la tar bi nga xamne mo la baye ñëk bëtt ci daaira ansaru deen mom lañ taxaworo sabbu ko mu jang ko ci arab firiko baye ni tok andoro bang tok ñepp ngi tok dal bi bëgg tew koku waxu ko rek baye ko fu way daf ka jëfé yalla ñu ko yalla fayal yalla ko yalla aw fay ligéem ci zahir ci batin barke yu tib sallallahu alayhi wasallam dunu na doon ñett ak ñaar ñeen fukki atté ñu tok ñepp mo baye la woon dunda na yeneen ñeen fukki at ci gannaaw baye te lepp dafa gëna rafet rek kay bu wax tal la dal mu no so gis benn tax mu no wax na li rek moy sikki gi wala li rek moy sikki yalla yalla may ñu mel nonu wala may ñu ci jabot ci ñu mel non ci barke yu tib sallallahu alayhi wasallam bokku na ci mebeutam yu mujj yi lo xamne yeneen ko suñu jaay xamne toujours mom timit dafa and ak mom mune nim bëgg dal moy bokku nga yalla may wër mu firi alquran yalla may ko ko lolu la baye do mebeut mom timit ci mujj dundal ne bu ko yalla mayatul wër mu firi wat alquran ci degg degg yi bes yi am legi kon dara bax lo kon nak koku di serignam do mebeut mujjé mebeut mom la mujjé mebeut kon nak koku ci kaw yoonu serignam la tagon tankam li ñu sëriñam do wax na ila sara khairu nas sirtu wara'ahu wa in halla yawm fa al-masir ba'iruhu mom ci wara cheikh la ñu sëriñ nakko tek fa tankam da lu yalla fay ligéy na ligéy bo xamné ñepp tek nañ sa bëtt mo tax mu am place bo xamné ci sëriñam dana jafé ku ko am ci talibé yi ci zahir ak ci batin ci zahir dana gis né manam denc nañ ko fañ denc sëriñam te lu lu jafé la nga gis talibé bo xamné ligéy na ba denc ko fa denc sëriñam ñaar ñoko fi amako sayyid ali ibn sa'd musal frante ñu ki yalla fi assalamu alaykum wa rahmatullah ñu yalla mok ñep jox suñu jigaay